yaa ngi dem ziar de waaw taw bi teewul kenn de nga murid yi ci kaw oto yi gis nga ñii ñëpp ñi leen jàpp ñi ay client lan maanaam taw bi teewul kenn de teewul tamit kenn génn dox ay soxlaam nit ñi ngeen dox seen soxla di ziar ñuy dem jumaa ja macha allah Sëñ Tuubaa la kenn du moom. gis ngeen fii Cheikh Fallou Mbacké bay na léew yaay Fall yaay Fall la muy tànk yi waaw ñëw yeesu rek ci béréb bi waruñu ko manqué comme tàmm nañ di ñëw chaque année rek waaw ma gis ni yow Yoff nga dëkk nekk Layeen waaw di taalibe Baay Laay dëgg la ma gis la ci barabu Sëñ Tuubaa bi waaw maanaam lan ma ko waral waaw ñun xam nga yëpp benn la garab la rek branche ñoo bokk rek mais garab gi yëpp fa yàlla la waaw loolu ñu tax gën a di ñëw fii chaque année waaw bi ma ñaar ana nga ñëw Touba bon yaa gën a ko xam boobu Serigne Saliou mu ngi dund ba léegi waaw man Saliou Serigne Saliou laa waaw barke borom Touba waaw Maam Fallo ngi am na ñetti at yoo xam ne ñoo màggal am na am borom du am